képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ Moussa Mbengue ñu ngi lay siyaar bu baax di la dëgee di la ñaanal jàmm bu baax a baax sëriñ Moussa Mbengue tey ñu bëggoon a xam maanaam bisub surna xasida bi taxawaayu waa kër Serigne Darou Hassane nan lañ ci taxawee ak bisub xasida bi nan la demee ci waa kër Serigne Darou Hassane sëriñ Moussa Mbengue. waaleykum salaam wa rahmatullahi ñu ngi lay nuyu bu baax te di siyaare di rafetlu taxawaay bi ak liggéey bi ak ñi nga xam ne ngeen ko jàppe bis bi nag di bisub xasida boo xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha mooy nañ ko taxaw ajuma ji ak ajuma jële passé nga gis ne kër Serigne Darou Hassane taxawaay nañ ci taxawaay bu rëy boo xamante ne bii ne li ko tàmbalee ci alquran zikr istixfaar salaatu ala nabi xasida ak berndeel lépp loo xamante ne bii ne mu ngi taaral bis bi rek waa kër Serigne Darou Hassane ñu ngi ci mbooloo mi bari lool te loolu mooy lanu Serigne Darou Hassane digaloon daf ne woon na ngeen boole seen bopp ba mel ne sayu xat mun tekkee ñetti buum mbër ma gën a rëy mënu koo tas waaye bu fekkente ne bi dañoo xàjjaloo mooy waral ak néew doole tey booloo googu moo waral mbooloo mi moo waral lépp doy noonu yi ndaxte waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu mooy leen ci buum gi la wax te bu leen teqalikoo buum gi mooy buumu sunu borom gi mooy nangoo jaamu yàlla nangoo wéy ci ndigal loolu yi nag ngir nga am ko da ngay jàpp ci buum gi bu dëgër di def ndigal yi nga xam ne moom la suñu borom bi tabaraka wa taala digle waaye di bàyyi lépp loo xam ne suñu borom bi tabaraka wa taala daf la ko aaye te bañ di xaajaloo te bañ di noonoo muy wala tanasa'u fa tafzaloo wa tastabarikum wasbir inna allaha ma'a sabirin loolu bokk na ci li nga xamante ne bii ne mooy taxawaayu waa kër Serigne Darou Hassane ci bisub Cheikh Mouhamadul Mountakha bi Cheikh Mountakha nag day koo xamante ne bii ne yërmande kese la yërmande jooji mu nekk moo tax yii yëpp ngir yërëm jaam ñi ak tegal gën leen a tekki siraatal mustaqim ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jekk biñ ko xoolee mu bejjaaw ñu ne ko lu waral sa télé bejjaaw gi daf ne tiit gi ma tiit bi nga suñu borom ne fastaqim kama umirta jubal ni ma ko bëggee te bis bi dara war lu ko lu jaam ñi gën a jub gën a fàttaliku suñu borom ndax suñu borom moo ne fàttaliku leen ma waaye sant leen ma waaye ñaan leen ma fàttaliku googu day waral nga gën a xamaat suñu borom tabaraka wa taala ñaan gi dafay tax ñaan gi nga koy ñaan sant gi nga koy sant mu lay mën a dolli ñaan gi dafa bokk ci jaamu yàlla yi addu'a silahul mu'min te sant gi ngay sant suñu borom la in sakatum la azidannakum fàttaliku gi ngay fàtt suñu borom tabaraka wa taala suñu borom mooy nan koy fàttaliku ne moom sax nekkul ku ne fàtte waaye da nga koy fàttaliku di jëf ay ndigalam di bàyyi ay tereem fàtte googu al fikr boobu dafay bokk ci li nga xamante ne bii ne day dundal xolub jaam bi ndax doomu aadama jëmb ji lekk ak naan mën na koo dundal lekk ak naan noppali ko waaye roxo gi dafa am moom it loo xamante ne moo koy dundal moo di jàmm yàlla marale ko ak suñu borom tabaraka wa taala te loolu nag waa kër Serigne Darou Hassane ci loolu la ñu nekk di ci dund bu baax a baax boo xoolee Serigne Darou Hassane ca waaye ma dafa wax ne mbirum lépp mooy sant yàlla wa himmati shukru rabbi la sharika lahu jalla lahu aradoona ki samawaat li annahu jalla yu'tihi al-muna karman waaye suraa bi fi kulli saatin te loolu kon moom la waa kër Serigne Darou Hassane jëmmal fii di ko Cheikh Mouhamadul Mountakha bëggee nekk ca loolu ànd ci ak mboolem jabatu Serigne Darou Hassane gépp. waaw sëriñ Moussa Mbengue sant nañ la baax gërëm la ñu gis ne ajuma ji passé nga xam ne moo di surna xasida amoon na waaye buñ ajuma ji del si waatee ci leen gis ne ci la waa kër Serigne Darou Hassane taxawal bis bi nga xam ne si ne mooy bisu xasida yi ndax loolu maanaam waa kër Serigne Darou Hassane dañoo tasoon jëm ci yeneen barab yi yu mel ne jumaa ja wala fu mel ne Darou Khoudoss wala loolu bëggoon nañ cee xam dara sëriñ Moussa Mbengue. waaw loolu bi nga xamante ne ndigal li wàcc na ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha njëkkoon a bëggee mooy ñi di ko def ajjuma ju jot di ko def ba ma màggal ngay jot waaye ci ginnaaw bi mu joxwaat ci ndigal ndax yërmande ci te xam na ne soxla yeeg problème yi am ak yëpp rek day am te adduna bi di gën di xat mu ne nan def ñaari ajjuma yi ñu nag ajjuma njëkk yi daa fekk nit ñi dañoo tas ci yeneen kër yu mag yi
nga xamante ne bii ne sunu kër Cheikh Maodo Moustapha ñu bari fa la nekkoon ak lenn ca jumaa ja ak di ko taxawal ci seeni koñ ci ñi nga xamante ne bii ne dañoo am ay jàkka ca koñ ba ak ay daaray alxuraan kenn ku nekk def ko waaye tey jii bi nga xamante ne bii ne ajjuma ji del siwaat na tey jii ñu daje ko ci pencum Serigne Darou Hassane mii woo ñëpp nag sëñ bi joxe ndigal ñu woo ñëpp bu njëkk ba danoo yolamaloon ngir kenn ku nekk mën koo defee ca bërëb bi nga xamante ne moo la gën a jege ngir wattu bërëb ba ngir gën koo sàmmante ngir gën a defaat li nga xamante ne bii ne mooy waajal ko loolu bokk na ci ñu amoon relax boobu waaye fii toll nii boo génnee ci penc mi nii ba gis njaboot gi da nga xamante ne bii li sëñ bi digle woon lépp ña nga ca loolu moo waral tey jii muy bisum àjjuma ji ñu daje fii ci kër sëñ Darou Hassane ci penc mi di ko fi defee. waaw macha allah jërëjëf Serigne Mourtada Mbengue kontaan nañ bu baax a baax ci waxtaan bi nga xamante ne indil nga ñu ko ci bisu xasida bi Serigne Mourtada Mbengue sant nañ la bu baax gërëm la kon ñu ngi yemale foofu kàddu yi di wax nga tàggatoo rek ak lan ngay tàggoo ak lan ngay dénk mbokk yi nga xamante ne ñu ngi ci soxna xasida yi. waaw bisub xasida moom lu ko gën a rëy amut ndax alxuraan moom mu ëmb ci biir te alxuraan Sëriñ Tuubaa dafa ne alxuraan dafa ma yëkkati goo xam ne suufal na mboolem ko xam ne yëkkati gu neexu la rafaani alquran rafan xafada man saahu taxadumi fan xafada mu ne alquran Sëñ Tuubaa ne alquran yëkkati ma yëkkati goo xam ne day suufal képp koo xam ne lii neexu la man dem ba mujj ma nekk naana waaye képp koo xam ne alquran neex na la naajaaniyal muusi bil qur'aani xataa garadu madal samaan nga xamante ne bi ne képp koo xam ne yaa ngi naan ci alquran boo ñëwee ci Sëriñ Tuubaa da nga naan ba doyal xasida nag ci la rawee ñëpp ndax ci la tagge rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne tawaytu tariqal xawmi waxtamti dayi wa lii xad xada xaajati bi rawdi wal basti taxam naa yoonu gaa yi baax yi bi ñuy dem ci suñu borom tabaraka wa taala ñëpp dañoo àgg fekk Seexul Xadim moom mu egg ci suñu borom tabaraka wa taala te loolu dara may ko lu tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon ñëpp képp koo xam ne bëgg nga yegg dëgg da ngay takkoo ak alxuraan ak xasida yi ak sikar ak salaatu ala nabi ak sellal soo ko defee fépp foo bëgg a yegg da nga cay yegg waaye di sant nag mboolem koo xam ne jàpp nga ci bés bi ak noo ci mënti jàpp ku joxe sa alal ak ku teew ak ku jàng ak ku nekk ci liggéey bi ku ñëw toog defoo dara sax pour nga dugg sax sant na la gërëm la te xam ne da nga ci am ngërëm sant nañ ñëpp gërëm ñëpp di wax yàlla na suñu borom dafa ñu tawfiq ak taysiir bi barakat Seydina Muhammad in uridu ila al islah mastata'a wa tawfiq assalaamu aleykum wa rahmatullah. képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot.